réew moo leen war a jàppalee parce que nag def na ci lu baax ndax wax gërëm nañ la. Xëy na itam dem nañu ba xatal ndax dañuy wax sénégalais boo ko nee ubbil naa la rek mu daal di gas, te gas bi day daal di ëpp ndax nit ñi itam duñ am fu ñu aw. Bu fekk ma na leen waxoon. Waaw. Ñu leen ñetti oto. Ngeen teg ko fu ci père yi départ yi. Yéen oto yëpp yëpp ngeen fexe mu génn ngeen ba côté foire teg ko fa. Ngeen xam ne bu ñaari oto yi demee mu des benn yeneen ñaar ñëw. Mu yoon. Waaw oto yi du nekk di circuler biir këru Jaamburi gars yi gars yi dafa xat. Mais après dama gis ne HLM Padoua lañ dem gaare si kaw tali bi si bundu kër Jaamburi. Ba nit ñi di plaindre di wax lu nekk mais loolu du yoon. Du ma dimbale ay nit nag ba loolu ay nit. Ni ma amee ni ma amee droit ma dimbale leen bu laa amee droit protéger sa population. Ku ne daa am cër si man. Donc foog ma dimbale leen ñu liggéey. Mais protéger aussi ñeneen yi nga xam ne aussi dañu war a dox seen soxla yi war a dox seen kër yi féexlu ba dara leen fàtt. Voilà loolu mooy sama problème ak ñoom. Tey ñoo ko man aussi ay kilifa lañ ñoom war nañu jéem a yar seen njaboot ba nga xam ne li ñu tënk ak man si kàddu ñu respecté. Parce que man du ma wax ñoom ko respecté. Da ko ma wax ñoom defuñu ko nag su obligé ma gëj leen ñu dem wuti feneen. Am na solo ba tax na monsieur le maire loolu am na solo wax dëgg yàlla leer na naan ni. Ñuy wax ni tamit ceeb bi nga xam ne yéen a ngi ko jël pour dimbalee ko askanu Grand Yoff muy tamit femmes yi nga xam ne dañu nekk ci marché yi doon jaay seen jaay demeetul noonu mu metti loolu te ñu yor njaboot may wax ni rek baa yéen a ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ak li nga xamante ni yéen a ngi koy séddale ndax ñi nga xam ne dañoo seen loxo jotu seen ginnaaw ñu mën ci jot. Voilà xam nga si foofu moom damay remercier état bu Sénégal. Parce que ñoo njëkk a indi ay denrée jox ko waa Grand Yoff. Te boo xoolee Grand Yoff à part Touba Grand Yoff moo ëppalee denrée. Grand Yoff état bi joxe na fi 17632 ménages. Joxin bu sell bu tegu si yoon. Soo amee lu si dëng moom ñun ñii commune bi la. Mais état bi lépp la ñu bàyyal. Ñu nag naka anam tax wax dëgg. Bi ceeb bi ñëwee lépp ñëw préfet su préfet bi Aliou Badara Mar moom dafa au maire arrondissement bi wax ak ñun ba pare xamal ñu nañu maire ñoo jiite commission yi nekk seen commune si ñu loolu ñu ñu jël benn adjointe au maire mu Edwige Gomis jiital ko mu yor commission bi waree def lancement bi Miss Mansour Faye ñëw fi ma koy remercier ñëw bu rafet. Ñu def lancement bi defee lancement aussi dañoo bàyyi lépp ñu séddale ko boo amee lu si dëng ak lu si yàq moom commune Grand Yoff état bi li nga wax yëpp def na ko wut sëkk. Maintenant séddale boobu passé na ñu bari bari am nañu donte que du ñàkk nag ñuy plaindre parce que benn œuvre normal ku si nekk booy nit buy def doomu aadama moomu di nga am yu manqué. Donc yi manqué noonu ñu ngi koy jéem a corriger suñu bos suñu ceeb bariwul 135 tonnes dara si Grand Yoff. Boo ko sa dee 66 quartier du dara du ma sax 50 sacs par quartier wala loolu boo tuwee bu waxee tonne day bari mais bu gis di Grand Yoff toll du si dara. Mais loolu lu may ñaan rek ñi ko war a sëddale mooy boo aussi docteur Sarr mooy commission man xawma si dara ba tey dem ma réunion fekkewu ma dama jëlépp jëbbal leen ko parce que nit boo jiitee jiit ay nit da leen di bàyyi liggéey seen liggéey lu leen di ñaan rek ñoom mooy nañu fexe boo ko amoon ba amaat. Parce que lii pour correction pour ñu amul woon am la dañu amul woon ñëpp sax mu ñu am mais au moins ñu fexe ba ñu xam ne amuñu woon am ñu si am budget bii di ñëwaat année prochaine autant ceeb encore xoolaat ñeneen joxaat leen parce que suñu budget atuñu lépp pour def ko benn ci benn yoon mais am na budget bi ñuy préparé pour fii ak septembre octobre ñu mën a ubbi suñu session budgétaire ubbi session bi autant ceeb encore bu toll comme muñ jënd ba mu ëpp xoolaat ñu fi mu yemoon ñu xool ni ñuy continuer doon tax ñëpp ñu am waaw ñëpp ñu am yàlla sax bi ñu joxe joxul ñëpp te bu ko neexoon ñëpp am. Voilà mais ñu amul aussi comprendre xam ne suñu yéene moo ne ku nekk am. Mais état bu defee dara suñu cër ñun maire mooy accompagner état yéen ko jàppale ba li xaw li manqué ñu xaw ko mën a loolu mooy yéene mais ñëpp mënuñu am ñu ngi jéggul ñu am ñëpp xam ne du suñu yéene mais nag yàlla ñu sëgal sax joxul ñëpp ba mu te mën na ko pourtant. Waaw loolu mooy daanu dajul fépp wax dëgg yàlla am na solo ndax nag monsieur le maire wax ji nga wax dafa am solo te wax ji nag nekkul wax ji rek ndax dafa ànd ak jëf ñu dégg ko ñu gis liggéey bu rafet bi ngay def fii ci Grand Yoff waa Grand Yoff daal di koy xam xëy na nag liñ naan Sénégal booy gas day am ñuy suul
mais loolu mën ta ñàkk. Waaye dañuy wax ni rek ci kàddu yu rafet yi nga wax, wax ko ci gouvernement bi àndoog ñoom, mais nag seede nga lu baax, ndax nit ku baax noonu lay mel. Wax dëgg yàlla, njit day daan day tëddee jaaxaanaay, di def tamit bi nga xam ne mooy wareef bi nga xamante ni askan bi fa lañ ko teg mu daal di fay dem. Ba tax na jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci marché yi aussi, ndax itam ñoom ñu ngi leen di jàppale ci wàllum développement wala financement wala yooyu, parce que njaay mi itam doxul. Voilà, xam nga par rapport ak financement nag moom li ëpp si suñu financement yàlla dogal na Adja Nafi Touré moo ko yor. Moom dafa am benn groupement boo xam ne dafa fajare ci yu bëri nekk bi grand tuyu ko Refkaj. Nafi Touré moom moo ko yor, Maman Nafi Touré moo ko yor, mooy présidente bi. Mi ngi finance ñu bare xaalis boobu ñu fa def, xaalis bi jiitu boobu xalif Sall moo ko joxe woon. Waaw, dañu 30 millions joxe ko pour ñu mën a financer femme grand yi. Xaalis boobu mooy ñu ñun tamit ñu accompagné li ñu yor. Xaalis boobu tey mooy ñu ñu bare tey si yooyu femme yi non financement. Maintenant est ce que waa marché ñu si jor wala déet. Donc li am solo fi mu toll mooy xalaat boobu nekkul sama xel man, mais waa marché war nañ mun jege Adja Nafi Touré dem seetu ko. Su fekkee amuñ si, ñu am ay këyit am ay jeu yëpp moom mu jàppale ñu am si. Parce que ku ñuy finance tamit ñoom kenn gën na see yëy. Parce que fi ñuy jaayee grave la, te ñoom tàmm nañ commerce, ñu ngi liggéey. Baax na tamit ñu jàppale leen. Te je pense que émission bi dina permettre suñu jugee ma woon nag ñu waxtaan si mu xool waa marché bi aussi ñu leen mun a accompagné ba jàppale te yow am na solo tamit. Mais sama xel dëgg-dëgg loolu nekk suwoon. Dëgg la, am na solo. Wax dëgg yàlla, man damay wax ni rek à saa su nekk maire bu baax dafay xool li nga xam ne mooy neex askanam mu daal di ciy dox. Ba tax na ñu ne ci marché yi da ngeen di dem jege ko, jege ki nga xamante ni moom la fa teg muy jàppale jigéen ñi, ngeen def seen jëya dem mu financé leen, ngeen jàpp. Parce que dama naan nit boo amee ku baax cim réew da nga koy jàppale mu tabaxee réew mi baax. Ba tax na itam ambition bi mu am am na solo trop ci biir Grand Yoff, ndax bii mu wax lu leer la amati na solo. Ba tax na loolu dañ ciy am mbégte ak kontante rek di ko wax ni saa su nekk daal bëgg nañ di dalal monsieur le maire ci wàll wi nga xamante ni mu ngi koy liggéey, te ñu bari yëguñu ko wala xamuñu ko. Man damay wax ni rek Ira TV dafay nekk pour leeral lépp. Ba tax na itam ñuy nuyu suñu maire Khalifa Sall, moom itam maa ngi koy nuyu, di nuyu Paala Samb aussi, ndax itam ku baax la. May wax ni rek Modiob mii itam ku baax la de, ndax waa Grand Yoff ko wax nag am na ñoo xamante ni ñoo ñu dee ñu daal di ñëw set si ko. Ba tax na jigéen ñi dem leen set si ki nga xamante ni moo fi nekkal famille mu daal di leen jàppale. Ba tax na monsieur le maire may wax ak mas mi nga xamante ni kat